asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jëlee di bokki taalibe yi na bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Khadim ñi nga am mbégte tey lool mbégte mu rëy xol bu sedd ci jëf ju rafet ju sell ju tedd ji nga xam ne Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou jëfati ko tey ji liggéeyale ko moom Cheikhul Khadim muy fas wi ñu war di oto bi mu yëkkati jox ko Serigne Afia Bousso imaam ci jumaay Tuubaa ji mu doon loo xam ne nag koo xam ne nag yàgg naa jëf-jëf ju baax yàgg naa jëf-jëf ju rafet yàgg naa liggéeyal Serigne Touba itam am xemem te loolu itam ci liggéeyal Serigne Touba ba mu jaral ko lu nekkam tey jii nag mu defati ko da ko defoon na ko defati ko tey ñu di ko xamal nag ne ci turu jumaay Tuubaa jëpp tàmbalee ko ci imaam yi ak noddukat yi rawatina waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne moom kenn la ci ñoom ñun ñëpp ñu ngi maase di yëkkati suñu kàddu yi cant ak suñu kàddu yi ngërëm jëme ko ci Serigne Abdou Samad di ko seeral Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba ak bokkam yi mu bokkal Serigne Touba yëpp di ko ñaanal lii mu jëf ngir Serigne Touba yàlla na ko Serigne Touba nangul bu ko nangoo itam yàlla na ko fëlal te yàlla na ko xéewale yoo xam ne lépp lu mu bëggee liggéeyal Serigne Touba dana ko man defe ko ni mu ko bëggee ndax xam nañ ne moom xéewal gu mu mën a am rek ci Serigne Touba la koy delloo koo xam ne nag loo am ci Serigne Touba nga koy delloo taalibe bi yëpp dañoo war a maas di la ñaanal ngay am tey man ndax moom kat su dee am tey man fu mu gis ne lii boo ko fa defee mu neex Serigne Touba rek dina ko fa def kon nag ngay am tey man te yàgg fi lool Serigne bi daal xol yëpp sedd na xel yëpp itam dal na yaakaar itam dolliku na ndax xam nañ ne Serigne Touba li mu gën a bëgg koo ko ca nekkal njabootam gi ñu ngi xool ñette ne di leen taxaw seen kéemtalaay kàttan te moom mii kenn jiitu ko ci kon nag amul lenn lu ñuy wax loolu bàyyeekoo ak Serigne Touba rek waaw yàlla na ko Serigne Touba nangul boppam te fayal ko boppam te defal ko ci la kaw njortam ci barke Cheikhul Khadim kaddu yi nag maa ngi ko wax waaye waxaale naa ko mun ñëpp
ñëpp képp kuy ñëw jumaa ji rek ba ci ñi nga xam ne dañoo julli si woon timis yam ci sax seen xol sedd na ba ñoom ñëpp ñaanal nañ ko ñaan yoo xam ne ñaan mënu koo féete kaw kon nag ñaan yooyu yëpp rek yàlla na ko yàlla nangu ci barke Sëriñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu